الحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله نبينا محمد ومن والاه mbokki jullit yi noo ngi sant sunu boroom subhanahu wa taala mi xamle jaare ko ci xalima xamal doomu aadama loo xam ne doomu aadama bi mu ñëw àddina xamu ko woon sunu boroom moom mi nga xam ne xam-xam bu am njariñ daf koo def mu nekk yoon wi nga xam ne ci la ñu mën a jaare ngir am ngërëmam waaye mu def ko mu yoon woo xam ne képp koo xam ne dangaa bëgg a topp njubug yàlla gi rek faaw nga sóobu yoonu xam-xam amma ñi nga xam ne dañoo wan ginnaaw xam-xam mooy ñi nga xam ne dañoo topp seeni bànneex ak seen bakkan noo ngi seede ne borom boobi amul kenn koo xam ne ku ñu war a jaamu la ci dëgg ku may moom moo yëkkati xam-xam yëkkati ñi nga xam ne ay woroomi xam-xam lañ moo wax ci alquran ne ñi nga xam ne gëm nañu yàlla ci yéen ak ñi nga xam ne ay woroomi xam-xam lañu yàlla dafa leen di yëkkati ci ay daraja yarfa'illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat ku ne xam ne ne laaye jooju ki nga xam ne moo féetewoo di yëkkati ñi gëm yàlla ak ñi nga xam ne ay woroomi xam-xam lañu mooy sunu boroom yarfa'illah allah ji mooy faa'il ji ñan lay yëkkati xanaa alladina amanu minkum ñi gëm yàlla ci yéen ak ñan walladina utul ilma ñi nga xam ne jox nañ leen xam-xam lan la leen di yëkkatil xanaa darajaat ay daraja yu kawe kawe ku ne xam ne darajaat borom bi subhanahu wa taala daf ko def muy nakira ngir réyal ko ak yaatal daraja yi nga xam ne woroomi xam-xam yi dañ koy am noo ngi seede itam ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la waaye ndawam la waaye mooy jàngalekat bi gën a am lam bëggoon ca lam doon jàngale mooy ki wax ne képp koo xam ne sóobu na yoon woo xam ne da cay sàkku xam-xam yàlla dana ko yombal yoonu àjjana ndax aljana yoon woo fa jëm mooy jaamu yàlla te jaamu yàlla balaa baax faw xam-xam a koy lal mbokk yi ay junni doomi aadama ñi ngi fas yéene dugg ci njàng mi ndax xam ngeen ne ubbitel école léegi mu agsi xam ngeen ne ci kanam tuuti rek ay junni doomi aadama danañu bàyyi ko ci seeni kër jëm ca jàngukaay ya ngir jële fa lan loo xam ne day defar seeni xel walla loola lañ fa war a jële bu fekkee ne ña nga xam ne ñoo leen di jàngal xam nañu dëgg-dëgg ñi ñu leen jox lan mooy la leen war ca ñoom mooy jubbanti seen xel ya jubbanti itam seen suluk mooy seeni comportement mu doon ay comportement yu baax waaye itam rëyal ak dëgëral seeni positif ci jëmale réew mi kanam ba nga xam ne bu ñu noppee ca ñoom danañu doon ay nit ñu baax ñoo xam ne dañuy mën a jeexital bu doon garab dana am ker goo xam ne boo toogee ca ron nga da ngay yëg ne yaa ngi am ak féex waaye itam am na meññet moo xam ne boo soxlaa da ngay mën a wat te loolu mooy comportement bi doomu aadama ji di yor ci ay wàllu ay jikko nga xam da nga mën a jëriñ ci moom loola day bu fekkee ne xam nañu dëgg-dëgg lan moo tax a jóg jàng loola mooy waru garu ña nga xam ne ñooy jàngale mbokki jullit yi mujj tama bii ñu nekk ak mujj tama bu mu mën a doon ci àddina kenn ku ne individu bu ne jëmm ju nekk daa war a xam ne am na lu yàlla gàll ci aw loosam daa war a xam ne ak njabootam bu ñu jubee moom loxoom da cay nekk bu ñu dëngee itam loxoom da cay nekk loolu moo tax sunu borom subhanahu wa taala ci alquran bi mu ne yéen ñi gëm yàlla fegal leen seen bopp fegal leen seen njaboot sawara daa tàmbalee moom yàlla fa ëpp solo te mooy fexe ba sa doom du dem sawara fexe ba yow sa jëm bopp doo dem sawara fexe ba say soxna duñ dem sawara fexe ba say doom duñu dem sawara
yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara yéen ñi gëm yàlla na ngeen fegal seen bopp sawara na ngeen fegal seenu njaboot sawara. ku bëgg a fegal sa njaboot sawara bëgg a fegal say soxna sawara nooy def xanaa da nga leen di teg ci yoonu aljana te yoonu aljana mooy jàng li nga xam ne moom la ñu war a jàng mooy xam diine wala sax jëmmi jàng rek mu gën a yaatu. bu ñuy wax jàng ci lislaam dañoo jubloo wax ne nga nit ki jàng li yàlla wàcce ci moom muy alquran yàlla wàcce ci moom muy sunna yonent yàlla muhammad mi nga xam ne moo ñëw di leeral alquran. waaye ci njàngaleem lislaam xam-xam bunt bu ubbeeku la boo xam ne li fii ka koy jàng ña ngi koy orienté muy xam ne lii muy jàng kat yàlla war a tax ca la war a tàmbalee ca la war a yem su boobaa lislaam du ñaawlu xam-xam boobu xam-xam jimmi xam-xam ñaawut waaye ka ko def jumtukaay ngir man caa yàq kooka ca mbir ma ca kooku lay delluwaat. suñu borom yàlla bi mu wax ci alxuraan dafa wax ne ñaar ñii du ñu yem mooy ki xam ak ki xamul. daf koo laaj sax ab laaj la samp mu ne qul hal yastawi alladina yaalamuun foofu boroom xam-xam yi balaaxa yi dañuy wax ne yàlla waxut ndax ñi xam nangam ndax danañu yem ak ñi xamut nangam yàlla dana ndax ñi xam danañu yem ak ñi xamut rek ngir lan da caa jublu ak umum lu mën a doon ña ko xam mënuñ caa yem ak ña nga xam ne xamuñu ko. loolu moo tax képp koo xam ne bëggoo dugg ci ay ndëgg sërëx lépp loo xamut da ngay woo ña ko xam. bu dee sa wàllu wér gi yaram doo ko jébbal mukk koo xam ne amu ci xam-xam bu dee oto bii nga yor itam kadaalika bu amee paan doo ko jébbal mukk koo xam ne xamu ca dara bu dee sa bâtiment bii nga fas yéene dëkk itam doo ko jébbal mukk koo xam ne xamu ci dara yére yi ngay sol sax da nga koy jox koo xam ne jàpp nga ne ku ca xam dara la ku ca am ay daraja la ku ca am man-man bu ñëpp xam la. loolu moo tax suñu borom dane rek ndax ñi xam danañu yem ak ñi xamut. borom bi subhaanahu wa taala ci alquran digalut yont yàlla muhammad ne ko del sàkku ma dolli la lenn lu may xam-xam. wa qul rabbi zidni ilma waxal ne yow yàlla dolli ma xam-xam waxu ko dolli ma alal te alal lu am solo la waxu ko ma dolli ma ci daraja ku xam nañ ne daraja lu am solo la waxuma ko dolli ma ay doom déedéet dane ko waxal yàlla mu dolli la xam-xam ndax li feeg réer a ngi bon rek xam-xam di baax. loolu moo tax sax dañuy wax ne nit ni mu aajowoo xam-xam moo gën a rëy ni mu aajowoo lekk ak naan ndax tey boo lekkee lekk goo xam ne gu am solo la mën ngaa dem ak moom bis bi yëpp mën ngaa xëy ba ngoon sax doo lekk mën ngaa xëy ba ngoon sax doo naan waaye xëy ba ngoon ta jàngoo lu bokk ci sa diine loolu moom bokkut ci li nga xam ne ab jullit war na koo def. saa su nekk rek nit ki dafa war di dolleeku ci xam-xam saa su nekk nit ki dafa war a dolleeku ci xam-xam. loolu moo tax saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bennub xadis daan jaral kenn ci ñoom mu jugee Madina ba Bagdad bennub xadis boo xam ne sax moom déggoon na ko waaye dafa am ku mu ko déggandooloon ci ab jataay yonent yàlla Muhammad muy dem di ko wóorli ko ba xam ndax lim déggoon wér na wala wérut. ku ne xam ne buñ jàngee dundug yonent yàlla Muhammad jàng dundug ñam doon jàngal muy saxaaba ya gisoon nañ xam-xam jaral leen loolu. Seydina Omar nekkoon na ci place di fa liggéey nekk fa koo xam ne bu xëyee kooka day dem jëli bind Omar xaar ko ci place bi di jaay di yaxantu su ngoon jotee kooka ñëw ne ko lii laa dégg yonent yàlla Muhammad jàngale ko tey mu ne ko alhamdulilah ndegam yaa ko dégg te la nga dégg wér na ma jariñoo ko man mi la doon xaar ci place bi su ma xëyee man maay dem yow nga xaar ma ci place bi nga xam ne ñoom noonu lañ doon dunde wàllu xam-xam. mbokki jullit yi Ata ibnu Abi Rabah nee na dégg naa Ibnu Abbas muy xibaar naan am na waajoo xam ne dafa amoon ay gaañu-gaañu yu métti ci bopp bi ci jamono yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tëdd di nelaw gént war a sangu janaba bi mu xëyee laaj ndax man kat damaa am gaañu-gaañu bu métti ci sama bopp bi te bu ci ndox duggee solu ci mën naa ma am ay jafe-jafe ndax man na maa tiim ñam laaj ne ko déedéet da ngay sangu janaba ba mu sangoo far yàlla dogal mu far faatu ba ko yonent yàlla Muhammad déggee dane qataluuhu ñoo ko rey de ñoom ñooñee ko fattuwaa loolee ñoo ko rey laaj saa boo ko defee ku xamut mu tontu la rek mën nga caa gaañu moo xam nag lu mën a doon daan ne awalam yakun shifaa'ul ayyi su'aal mu ne ndax jàngoroy réer
amutoon lu ko mën a faj muy laaj kookee day bu laajoon ñam war a laaj buñ ko fatuwaa xamoon nañ ne am na ci yombal ci goog lislaam goo xam ne muy ko woon muy sangu mbokk yi xam-xam mooy yoon wi nga xam ne moo jëm aljana moo tax saa buñ ko yolomalee moom yoon woow yi wala ñu yombal ko rek wala ñu wayafal ko rek ña ngay dugal doomu aadama yi ci ak réer mbokk yi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kii sàkku ji xam-xam malaaka yi dañuy sëmbërtal seeni laaf ci kawam ngir lan gërëm li nga xam ne moom lay def yonent yàlla muhammad nee na kii sàkku xam-xam ñépp ñoo xam ne ñu ngi ci asamaan ñépp ñoo xam ne ñu ngi ci suuf ba ci jën yi nga xam ne ñu ngi ci biir ndox yi sax dañ koy jéggalul suñu borom subhanahu wa taala yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na anbiyaaw yi ba ñu faatoo bàyyiwuñ fi lu ñu leen di doon ci wàllu alal waaye xam-xam lañ fi bàyyi xam-xam bi nga xam ne moom la yonent yàlla muhammad daan toog di ko jàngale mooy alquranul karim mooy lim daan leerale alquranul karim képp koo xam ne yaa ngi fi barab di ko jàngale jàppal ne am nga cër bu rëy rëy loo xam ne yaa ngi ko doon ne ci yonante yi mbokk yi ci xam-xam ci la ñuy tabaxe ay kàngam ku ne xam ne ne addina bi rëy na lool yaatu na lool waaye ñi xam dëgg-dëgg xam-xam seeni waroomi xam-xam dañ leen di waggar lool dañ leen di rëyal lool ndax xam bu ñu xam ne ñii li ñu yor doomu aadama dañ ko aajowoo dañ koy teewoo li ñuy tuddee civilisation boo xam ne bu tegu ci aw yoon la ci xam-xam lañ koy tabaxee ngir ab population wala ab shuub population bu mën a kawe mën a sange doomi aadama yépp ci xam-xam rek la mën a jaare mbokk yi amul benn mujj tama bu mën a jëm ci kanam lu may nga xam ne dañuy jox gëdd xam-xam ak réer saa bu siiwee dana mabbu lu rëy dana tàbbal doomu aadama yi ci ay njuumte yoo xam ne yu mag a mag la addina bi boo xoolee tey mboolem ñi ko not ñëpp noté wuñ ko ci doole waaye ci xam-xam lañ ko noté bu njëkkoon jullit ñi day dañoo yitte woon lool xam-xam lu bëree bëri mën nañoo wax ne jullit ñi ñoo ko njëkk a créé ñoo ko njëkk a xalaat waaye dem nañoo dem ba yonjox dem nañ ba deltu ginnaaw te xeet lañu woo xam ne mbokk yi sunu téere bii di alquran laaya ji ci njëkk a wàcc bal arafu ca njëkk bala baat bi ci njëkk a wàcc mooy baatu iqra moo njëkk a wàcc ci alquran ku ñuy waxal koo xam ne am na ñeent fukki at mu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko iqra jàngal bismi rabbika alladi xalaq ci turu sa boroom mi nga xam ne moo bind lépp waaye mu génnewaat doomu aadama xalaqal insana min alaq ne ko jàngal lépp lu xeetu taraanga mi ngi ci sa loxol boroom bul jàpp mu ko ne njàng mi daf lay tardeel jàngal wa rabbukal akram iqra wa rabbukal akram borom bi subhanahu wa taala tekki ne sa borom moom mi kat moo jàngale ci xalima jumtukaay bi ñuy jàng yàlla daal koy indi fa saasa muy alqalam yàlla mi jàngal doomu aadama lu mu xamutoon allama al insana ma lam yaalam mbokk yi bu fekkee ne xam-xam wàccuwaay bii la am jeexit jii la am ci dundu doomu aadama yi kon nag responsabilité bi rëy na lool li nga xam ne war nañ koo xaar ci jàngalekat bi mooy moom na doon royukaay ci ñi muy jàngal ci buy wax ci buy jëf ci comportement am ci li ñuy gis ci moom liy feeñ ci kaw na ca doon royukaay na doon itam koo xam ne li muy jàngale na koy jàngale ngir jëmi borom bi subhanahu wa taala waaye na ca boole yar ndax am njàng lum rëy lum yaatu bu fekkee ne àndute ko bu yar rek subaa coono rek lay indil doomu aadama ni ngay jàngalee nang ca boole waala yaraale ñi ngay jàngal yar dañ ko yitte woon lool te muy lu am solo lool ci jamono ju nekk lenn lu nekk mën nañ ko booleeg doomu aadama toroxal ko ba mu des ab yar doomu aadama moom bu xasee yaru xam fi mu war a teg tànkam su boobaa loola kaaraange lay doon ci moom mbokki jullit yi doomi jullit ñi buñ ko xasee teg ci sa loxo na nga yëg ne kóolu tegu rëy lañ am ci yow ba jox la ko ci yow la xeet wi di sukkandiku baraana ñoo xam ne tey yàqal nañ xeet wi lu rëy muy dañoo am ñu leen jox ñu sàggan ci ñoom ñàkk leen a jàngal ñàkk leen a yar te ñooñu buñ génnee ci xeet wi rek la ñuy bokkaat te ci itam ci société bi la ñuy delluwaat ñooñu yàqal nañ leen lu bëree bëri ñi ngay jàngal ci la ministre bi nekk ñi ngay jàngal ci la docteur bi nekk ki nga xam ne itam mooy jàngalekat bi nar a jiite ca kaw ca jàkka ja ca minbar ba ci ñi ngay jàngal la nekk kon bàyyil xel ne responsabilité bu rëy moo nekk ci yow mi nga xam ne itam yàlla daa dogal nga am njaboot yow de dangaa war a dimbale daara ji dangaa war a dimbale école bi dangaa war a dimbale jàngalekat yi ci bépp moyen boo xam ne am nga ko na ngay toppatoo bu baax njàngum say doom ñu bëree seen liggéey yi àddina moo dox seen digganteeg di toppatoo seen doom fu mu toll ak lan la jàng tey
lu mu jàngut ëllëg ak bu même bu ñëwee ci kër gi sax dañ koy bàyyi muy jàngal boppam rek te jàngalekat bi nekk ca daara ja ak waajur bi nekk ci kër gi dañoo war di jàppalante ndax ñoom dañoo am kuñ bëgg dafa am façon doomu aadama buñ bëgg nu mel waaye bu fekkee ne jàngalekat ba ngay góorgóorlu kem kàttanam te bu ak bër amee ndegam daara la wala bu élève bi delloo ca kër ga ndegam kër la ñu sàggan ci ay mbiram lool kenn du ko toppatoo ci wàllum jàngam kenn du ko toppatoo ndax mi ngi baax ndax mi ngi yaru ndax mi ngi yor ay jikko yu mu yorutoon su boobaa itam yëf ya day gàllu guuse lool mbokk yi ñu bëree bëri ci jàngalekat yi alquran yi wala jàngalekat yi nga xam dañuy jàngale meneen njàng mu jëm ci wàllu àddina dañuy am lool aw naqar ci ñàkk gu ñuy ñàkk jàppalanteeg waajur yi wallahi da ngay jàngal ab xale ba mu xëy mokkal ndegam ci daara la moom laa gën a xam waajuram dafa ma sati tànkam loolu man xam naa ko jàngal naa fii nit ba mu xëy mokkal alquranul karim waajuram mosu fee teg tànkam xanaa lu may bis ba nga xamee ne ca lañ wax ne bis bii kat mënut a ñàkk mu teew fi xoolal loolu te yow sa doom bu fekkoon ne da nga ko yóbbu ci beneen barab boo xam ne dafay wut leneen loo xam ne wàllu addina la faaw yaa ngi koy toppatoo yaa ngi koy yittewoo ila axiri maa wanaalik moo tax mbir yi du mën a baax mukk lu may nga xam ne kenn ku ne da ngaa yëg sa responsabilité bu fekkee ne jàngalekat bi yëg na responsabilité am waajur bi yëg responsabilité am su boobaa ci la ñu mën a am aw xeet woo xam ne day kawe lool ci wàllum yar wala ci wàllu xam-xam itam mbokk yi képp ki nga xam ne yaa ngi xam xeet wi ni muy doxee tey jii da ngay am lu la metti lool ndax réer gi tasaaroo na lool nit ñi jàngatuñ xam-xam kenn ku ne jàpp nga ne war ngaa mën a dund sans xam-xam te programme jullit ci alquran ñeenti ci jenn laaya la ko yàlla def borom bi daa giñ ci jamono ji nga xam ne moo gën a yéeme ci loo xam ne noo ngi jàkkaarlu ak moom xeet wu fi nekkoon ba yàgg ñu jàll weneen xeet ñëw wuutu leen guddi di dem ba yàgg mu fi jógee bëccëg di ñëw wal asr yàlla nee na maa ngi giñ ci jamono ne innal insana la fi xus mbindeef yépp doomu aadama yépp dugg nañ ci kàmbuk pertange al insaan alif ak laam gi nekk ci al insaan la ñuy tudde al istigraqiya mooy soo ko rocci woon teg fa baatub kullu mu mën a dem inna kulla insaan mboolem nit ñëpp yàlla nee na ñu ngi ci biir kàmbuk pertange la fi xusrin ba muy génne ñeent la génne ñeent ñooñee mu génne lam leen génnee mooy programme bi war a nekk programme ab julit mooy illa alladina amanu ba mu des ñi nga xam ne gëm nañu yàlla ngëm yàlla gu wér ngëm yàlla goo xam ne day set wicc kenn mënu koo am te xam-xam nekku fa wa amilu saalihaat mooy ñaareelu tomb ba bi nga amee xam-xam ba agal ngay jëfee xam-xam ba di jëf-jëf ju baax ñetti sàrt cay daje mooy ngëma ko lal mooy nga di ko def ngir yàlla muy al ixlaas wa man arada al axira wa saa laha sa'yaha wa huwa mu'min te li ngay def mu sell nga di ca roy yont yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ko njëkk a def njëkk la ko jàngal kon xam-xam ak jëfe xam-xam ak nag di woote ca xam-xam ba wa tawaasoo bil haqq ñu bëree bëri ba ñu jàngee ba xam lañ jàng ba agal bu njàkkaarloo ak nit ñi xëy na bëgg lu ñu def ci seen poos ya wala bëgg doomu aadama fu ñu leen teg mooy tax lu bëri la ñu xam duñ ko jàngal doomu aadama duñu leen ko wax te alxuraan yàlla daa waxoon ne jël naa kóllëre ci ne li ngeen jàng da ngeen ko leeral la tubayyinunnahu linnaasi wala taktumunahu amoo sañ-sañ yow ci jàkkaarloo ak doomu aadama di leen wax lu bokkut ak li yàlla wax yàlla mi bind jaam ñi wax na leen lim leen di wax ba àggal muy alquran fatiha ba minal jinni nas lépp wax yàlla la te nit ñi la ko wax yonte yàlla muhammad li wax ci ay hadis ëpp na ay millions yi hadis yoo xam ne lépp nit ñi lañ ko wax yaa ngi jàng loolu xam loolu jàkkaarloog doomu aadama yi bëgg la nekk ci seen loxo ya la ci seen poos ya tax nga wax leneen bis boo dajeeg sa borom subhanahu wa taala boo jéggi siraat day da nga wax lu set ndax yonte yàlla muhammad nee na kuy jéggi siraat ku nekk des na la laaj la nga jàngoon ana loo ca xam ana loo ca xam le ana loo ci jëfe kon ñaareelu tomb baa ngi noonu ñetteelu tomb bi mooy jàngale tasaare xam-xam bu mujj bi ne mooy watawaaso bi sabri képp koo xam ne yaa ngay jàng yaa ngay jëfe la nga jàng yaa nga cay woote dana am lu la ca fekk tuuma ya dana bari lool ñu lay dëkkale foo dëkku dana bari lool lool sax mën nañ la ko def nag waaye yàlla daf laa digal nga muñ watawaaso bi sabri watawaaso bil haqq watawaaso bil haqqi watawaaso bi sabri lii moo war a nekk programme ab julit mooy saa bu xëyee na jàng lu jóge ci alquran bu xëyee na jàng laaya bu xamutoon lu muy tekki ñu tekkil ko wala bu fekkee da ko mokkulu saa bu xëyee na ci yokk ñu bëree bëri dañuy xëy ba ngoon jot duñ yokk dara ci alquran duñ ci yokk dara
maanaam loolu lañ ko jàpp lu simple loo xam ne lu rëy la yàlla sunu borom ay waxam di alxuraan jëm ci yow saa boo xëyee bu fekkee mokkaloo ko war nga caa jàng jenn laaye mokkal ko wala ñaari laaye wala ñetti laaye kem sa xel fa mu toll su fekkee ne mokkal nga ko ba àggal war ngaa xam li laaye ji lan la ci sunu borom subhanahu wa taala wax ngir nga mën koo jëfee kilifa gu baax rahmatullahi alay dafa am lu am solo lu mu wax ci alxuraanul karim nee na alxuraan lii rek moo ko tënk ay ndigal la lépp bàqara rek junni ndigal la nga fa junni ndigal mi ngi ci suratul bàqara yépp ay filu amrin la yoo xam ne yàlla ci doomi aadama yi la ko jëmale kon nag mbokki jullit yi buntu bii duñ ci mën a ñàkk a yàgg duñ ci mën a ñàkk gën a soññee ndax li ci tabaxu dafa bari mooy xam-xam buñ ko gannaawalee su boobaa jàppal ne ak réer gu méttee métte na tasaaroo suba jaamu yàlla yi dañ cay sonn lool waaye du tegu ci aw yoon da ngay gis nit koo xam ne mi ngi julli waaye bu julli ga amoon jafe-jafe du xam nu mu koy defare xam nga loolu yéeme na yaa ngi julli yow julli gi nga xam ne bi sët nga def ko juróomi yoon te boo fekkoon ne da ngaa yokk wala da ngaa wàññi wala da ngaa am loo jaawale ci biir julli gi doo xam noo koy defare am na ñun sax nu ñuy sangoo janaba xamuñu ko am na ñoo xam ne ñuy tiime sax xamuñu ko te loolu dañ ko jàppee muy lu simple loo xam ne dañoo war a dund ci noonu ba keroog ñu dajal borom bi subhanahu wa taala mbokk yi dañu gën a soññaat suñu bopp bu baax a baax ci wàllu jàng diine diine dañ koy jàng de diine ji dañ koy jàng de diine ji dañ koy jàng diine ji dañ koo war a jàng te dañ ko war a xam buñ ko jàngee ba àggal dañ ko war a tasaare sa njaboot gi nga yor ci biir kër gi investir ci doomu aadama moo ci gën a rëy fexeel ba yow lépp looy def ci ñoom bu dee ci wàllu alal bu mu rëy ci yow jàppal ne doomu aadama ji nga xam ne moom ngay defar da ngaa bëgg mu mel ni ko lislaam bëggee da ngaa bëgg mu mel ni ko yàlla sa borom subhanahu wa taala bëggee ñu bëree bëri tey liñ jariñ ci xeet wii seen waajur ya nga xam ne ñoo ca doon def ay seen loxo xama ñaata lañ am ci tiyaaba xaw ma ñaata lañ am ci tiyaaba am na ñoo xam ne tey liñ jariñ ci xeet wi ci xam-xam ña leen soññoon ca loola gawoon leen ca loolee ba ñu xëy jàng loolee di ko tasaarewaat xama ñaata lañ am ci xam-xam damay fàttali ko rahmatullahi alayhi yàlla na ko yàlla sa borom yokk ak njëgal sunu waajur bam ñuy jox alal ju bari naan dem leen gànnaar dem jàngi dafa noo dénkoon ñaari baat danoo waxoon ne bu ngeen dee dem bu leen tàggoo dane man la wax ne booy dem bul tàggoo loolu la ma wax booy dem bul tàggoo mel na da sama xel daa am lu ci aju mu ne ma ndaxte ñaar a tax ñaar ñoo am addina sab xarit soo ko tàggoo day bañ nga wéetal ko du la bàyyi xarit bi nga daan toogal soo ko tàggoo day bañ nga wéetal ko du la bàyyi nga dem sab noon mooy ñaareel ba day bañ nga jiitu ko day bañ nga raw ko du la bàyyi kon mën ngaa dem rek sa yoon yal na yàlla sa borom jéggal ko yal na yàlla sa borom yërëm ko sonn damaa gën a jege moo tax mën koo tudd waaye yéen ñi kenn ku ci nekk wayjuru sonnoon na ci moom ci anam goo xam ne la muy jariñoo ci xam-xamam tey jii insha allahu taala loolu da koy fekk ci misaanu xasanaatam yal na yàlla sa borom jéggal nu yal na yàlla sa borom yërëm nu yal nañu yàlla xiir ci lislaam yal nañu yàlla xiir ci xam-xam yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne lislaam bu dee jëm kanam ca ñoom lay jaare yàlla buñ doon